Lo bés bu ko Siteu tooñee Modou Lo dina tak ci kaw. Boyen TV, la chaîne number one di Bawal. Wow. jërë ngeen jëf yéen mbokk ñuy seetaan si biir réew mi ak bitim réew ginnaaw ba leen nuyoo jaajëfal leen ñaamaan mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci seen set bii di Mboyen TV ñun nag ñoo leen waxoon Mboyen TV leen di ñëpp la ku ne nga sax ba tax na tey nag ñu doxante woon fii ci Bentali seet si le doyen la PDG yaakaar naa jëb ji rek boo di gisee nag kenn du leen ko présenté tey nag dañoo yoxosu woon nag ni muy def gars yi moom lañ ko def tey fas yéene waxtaan nag moom nag si actualité fas yéene waxtaan nag moom ci parce que ku ne xam na ne saison baa ngi waaj a ubbi yaakaar naa dimanche prochain lay ubbi ñu fas yéene waxtaan nag moom nag ci combat yi taxaw waaye nag bu ngeen gisee nag li jox tax ñu ñëw fii nenañ ku def lu rëy nag foog ñu waxal lu rëy daa def lu rëy moo tax ñu doxantu woon nag ñëw duñ def dara dañ koy jox micro bi rek mu nuyoog mbokk yi koy seetaan la DG directeur nuyu nañ la. macha allah jërëjëf salaamaaleykum mbokku internetu Mboyen TV ñu gërëmaat ñëpp santaat ñëpp rek di leen wax kenn ku nekk kuy seetaan Mboyen TV rek man Moussa Ngoye TV maa ngi lay ñaan nga abonné partagé voilà mu ngi noonu di la nuyu bu baax Omar ci acte bi nga def nii wax dëgg fa yàlla rafet na trop ndax maak yow ñoo bokk métier bi boo ñëwee tey seet si ngir ñu waxtaan dama ci am sant bu baax a baax di xaar question yi rek di sant nag ñëpp képp koo xam ne yaa ngi Ngoye TV rek ak Mboyen TV ay seex lañu bés ni ki tey na ñëpp ñëw abonné fii incha allahu rabi. macha allah la directeur Ngoye TV ginnaaw ba nga xamante ni nuyoo nga nuyoo bu am solo bi waaye li tax ñu ñëw fii tey parce que gars yi nag ñoo ñuy woo naan Moussa xamuñu sëriñ la xamuñu amateur la xamuñu mbër la parce que dañoo gis des fois combat day am mu def plateau def analyse su lam ñëwee demoo noonu lan moo waral. waaw loolu yëpp dama ciy sant bu baax a baax ñi nga xam ne damay diggante ak ñoom ci làmb ku mel ni Serigne Ibou borom Ngoye Mbayar dama ko ciy sant bu baax lu bari moom moo ma koy wax bés bu ñu defee émission ba pare daf may woo ci suuf ne ma combat bi nii lay demee ak nii xam nga ku ñuy wax loolu rek da ngay ñeme lépp moom moo ma koy wax moom ma naan ma combat diw ak diw nii lay demee ak nii ak nii moo tax yéen may sañ di toog naan diw na def attention diw na def attention diw na def attention mais lépp Serigne Ibou la waaw moom moo ma koy wax. waaw lépp Serigne Ibou la dinañ si ñëwaat waaye yaakaar naa ku ne gis na Serigne Ibou ñu ngi koy nuyu bu baax a baax borom Ngoye moom itam macha allah di nit ka nga xamante ne nii yaakaar naa boo taxawee rek nga ne live bi tey ñu ngi dalal Serigne Ibou rek gaa yëpp dañuy daw ñëw si ligne bi kon loolu ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal moom itam parce que wax dëgg si yàlla bu ko neexoon itam am na yu bëri ko si fekk parce que mu ngi jël xam-xamam di ko yaatal loolu itam ñu ngi ko ci remercier bu baax a baax di ko ñaanal daal gudd fan ak wër parce que xam naa ne bu fan yu guddee rek lépp dina ñëw waaye Baye Moussa ñu gis fan yi coow li bëri na ku ne gis na ne meilleur lutteur de arène ñu jox ko kan Modou Lo meilleur promoteur ñu jox ko kan Baye Ndiaye mais ñu gis nga def acte ba nga xamante nii am na ñu bëri nag xamuñu dañoo dégg rek di wax mais foofu damay leeral tuuti parce que yaakaar naa meilleur lutteur de Bawol bi nga koy def parce que man woo nga ma téléphone boobu xamoo woon sax looy def da nga maa woo téléphone rek nga ne ma maanaam exemple tey bu ñu doon joxe meilleur lutteur Bawol kan lañ koy jox avant ngay eggal dama la fils de BM man loolu laa la wax te boobu xamoo woon sax looy taxawal nga ne ma waa baax na coupé kon yaakaar naa ne da nga koo voté ñu bëri ànd si. voilà aw sëñ Omar noonu la demee ndax xam nga man li may wax saa su ne rek man dama bëgg Bawol barki Serigne Touba man bañ naa ko boo dañ ma naan dangaa far te nëbtuwuma man yàlla dafa dogal képp surtout Tafatine man dama far ci moom moo tax ñu bari ci combat bi ak Balla Gaye sax lañ ma gën a ràññee léegi nag ci trophée boobu nga wax dama toog seetaan waa Ligue TV maa ngi leen di nuyu ñoom Bukar ndax day ñëw fii sama koñ sama xarit la itam ma gis ñu def benn trophée ne dañ koy jox Modou Lo defaat beneen ne dañ koy jox promoteur Baye Ndiaye te ñu yeyoo ko itam ma ne itam comme Bawol laa dëkk te maa ngi ciy yëngu ci benn saaru internet di ci góorgóorlu lan moo mën a tax tey man comme créé nañu groupe boo xam ne dañ ko waxee 200% Bawol ma dugg ci ma laaj leen ma ne leen tey bu fekkonte ne dañuy joxe meilleur lutteur de Bawol kan lañ koy jox ma déglu leen nag posé leen question déglu leen lu tollook une semaine wax ji doon benn fils de BM comme nag ma ko waxee woon ma ne itam bu ñu joxe lutte simple lutte farab bi il faut ñu xool itam lutte simple bi
ñu xool kan lañ koy jox boobu sama xel mu ngi doon daj ay ñoom Petit Reug ndax ku ne mu ngi yaa ngi koy gis ci làmb ji ak ki nga xam ne moo di Pape Ngom kooku itam ba dem na ba drapeau chef de l'état moom chaque jour ci albeek fépp day dem di compétir man sama xel ñaar ñooñu lañ dajoon léegi biñ nee Sa Thiès bu ngangu nay ma ne kan mooy Sa Thiès ci lañ ma woon photo ma ne kii xamee naa ko mais mosuma xam ne moom bawol bawol la ci laa laajte ay information ñu ne ma def na 12 final gagné 10 perte de ma ne kon kooku kenn gënu ko yeeyoo ma waxtaan nag ak ay ñoom Gara Badajon ak ku mel ni Mbay Diouf ak ku mel ni Assane Ndiaye ak Fallou Ndiaye ñoom ñëpp yëgal naa leen ko ba ma leen ko yëgalee itam wax dëgg fa la ñu rafetlu ko ne ma def ko bi ñu kii itam coow li bari woon na naan ñi day feewaloo mberu bawol yeeg affaire yooyu ma leen di waxaat ka ne tey ñun defuñu lu tax kenn di feewaloo ñun lu rafet rek lañ ci jubluwuñu ci tey jox ko kii bàyyi kee bu ñu sañoon tey meilleur lutteur de bawol yi dañ koy xeer di xeccoo ba dootuñu xam kan lañ ko war a jox te ni ma ko Gara Badajon waxee barki arxuraanu karim lii bu ma ko defu doon itam am na ci ay xel ñu mu nekkoon ndax moom wax na ma ko nee na ma lii Moussa boo ko defu doon itam am na ñoo xam ne taxaw nañu pour def ko ndok ba nga ko njëkkee def te wallahi asim du yem fii. macha allah foofu sax doguma la parce que yaakaar naa ne comme niñ ko faral di waxee rek comme bañ déggante wax naa la ko nee naa la bu fekkonte ne question de féewale la rek bu fekkonte ne da nga jël say doom parce que say doom ñu ngi si lamb ji di bëre ku ne xam na leen lamb ju am dañuy dem takku to yaakaar naa ne lu mu dee duñ daanoo sax deuxième tour waaw kon kooku boo bàyyee ñooñu comme la ma la waxoon rek nee naa la Fils de BM man leer na ma ne su fekkee xam nga ko si lamb nga ko xamee waaw loolu itam nga dëggal ma ko foofu itam ba ñu waxantee am na loolu itam dafa war a leer si bopp nit ñi maanaam Fils de BM su ma yeboo ne 2023 su ma juumul la dugg si lamb ji wane si boppam ba tey fépp mbër buy taxaw boo nee benn ñaar di nga ne Fils de BM Fils de BM kañ la dugg si lamb kon kooku mérito na parce que itam comme li may wax rek dafa ñëw Dakar wane boppam ñëw Bawol parce que Ajuma Law bi sama rakk la am na la nga xamante ne du ma ko bëgg di wax si moom parce que mbiru média la booy wax dañ naan xëy na rakam la mais dafa ñëw Bambey digganteem ak Ajuma Law bi ni mu doon def ay moroomam maanaam dafa ñëw maanaam def ko lu ko raw kon kooku mérito na trophée lu raw trophée sax kon foofu maanaam éducation yi nga am ci mbiru Bawol yi parce que ku ne gis na Ngoy TV di def ay déplacement di seeti mbiru ndaw yi to ku ne xam na ne am nga connaissance ak mbir yu mag yi lu waral loolu. li waral loolu mooy tey Omar li tax tey may fekk xele bu ndaw bu xamagul dara ma dem di ko jëli mooy que ne dama bëgg mu egg fu tafaatin egg fu moor kankang egg fu njaaytin egg fu tafaatin egg ndax tey su fekkente ne dama jël tafaatin di jëli tafaatin 24 heures sur 24 su ma ko wooyee xam na ma def may jël te su ma ko ne interview laa bëgg dina ma ko nangul aduna gépp xam nañ ko jaratul ñu koy siiwal mais dañuy fekk ay xele yu ndaw yi nekk ci suuf di leen jéem a yéegal ngir aduna xam leen ngir ñu am ay combat ngir ankaate ñoom tafaatin ba bu ñu demee toog ñu mën a am ñu leen remplacer xam nga moo tax man may focus ci mbir yu ndaw yi pour di sawar lool pour def ak ñoom ay émission bu fekkente ne damay dem sax duñ ma jox paas ak du ma ci am ay vie itam man loolu daf ma neex quoi bi may doog a ubbi site bi ñu bari dañ ma daan wax lan moo tax doo jëli ay ñoom Doudou Sané ay ñoom ordinateur ma ne ñooñu xam nañ leen ba pare te su may jëli mën naa leen jëli de ndax ku ma ci woo di nga ma woyu mais dem jëli ñi ci suuf ñu yéeg moo ma gënal fuuf may fekki ñoo xam ne adduna gi yëpp xam nañ leen ma bëgg sama seen yéeg rek tax ma leen di jëli xale yi laay jëli ànd ak ñoom magandoo ak ñoom moo tax chaque jour rek man xale yi rek laay siifur di leen jëli. macha allah chaque jour xale yi ngay siifur di leen jëli mooy la nga xamante ni ñu bëri nañ la koo seereel. mais ñu gis lamb ji ubbi vraiment combat yi taxaw neex na lool ñu gis tey su ma yeboo ne la nga xamante ni géej na fi saison bi ubbi rek combat VIP yi commencé parce que combat VIP dañ leen doon gis ca fin de saison la doon am mais diggante Modou Lo ak Siteu coow li bëri na ku ne gis na jàkkaarloo bi passé Siteu poids bi mu andi jaaxal nañu bëri waaye Modou Lo itam Seydina tey damay waxu amateur waxuma waxu
ku nekk ci média wala waxu far ndax man awma ci mber ci ñoom ñaar ku ne xam na ne man Tapha Tine mooy sama mber mais bari dëm Siteu dafa dem Jamagen di joxe foofu ay aide ay kayeek affaire yooyu barke dem ñu gisaat Modou Lo mais wallahil asim yàlla nag moo xam li muy def mais ci bët forme bi ma gis ci Modou Lo gisaguma ko ci Siteu Modou Lo li ma gis ci moom bu maintenir loolu ba ca suuru làmb ja mën na def Siteu lu garaaw xam nga li tax Siteu leen rek la ëpp Modou Lo ci combat bi muy taay tuuti taay laa gisee Siteu ëpp Modou Lo ci combat bi te dafa am lu bare bari loo xam ne Siteu def ko réere ci Modou muy ginnaaw li ñu bokk ñoom ñaar Siteu berekat la mais Modou saay-saay la ci biir géew Modou Lo dafa saay-saay yaakaaruma nag ne Modou Lo dina songi Siteu song suy am xeex lay doon ñu jog jàppante. est-ce que foofu itam mën nañ cee xaar Modou Lo parce que Modou Lo dañu gis ñaari combat yi passé muy diggante ma Ama Baldé diggante bu Boy Niang arbitre bi day soufflé du la may dara mu attaqué la est-ce que Siteu bu taxawee Modou Lo dina ko attaqué. leen laa la bëgg a wax bés bu gisee Siteu tooñ Modou Lo tak ci kawam bul sax son moom loolu lay bañ moom. Modou Lo bés bu ko Siteu tooñee Modou Lo dina tak ci kawam barke Alxuraan mi li ma la ko wax bindal bés bu Siteu njëkkee cokaas Modou Lo dina tak ci kawam lan la fay fekk nag. mais est-ce que combat bi itam Modou Lo am na loolu bu ko Modou Lo bëriwaalee parce que Modou Lo ku ne gis na ne Modou Lo ci biir géew Papis ci biir géew maanaam lu bëri day feeñ mais instant yi coow li bëri na Papis ñëw fi Modou Lo wàcc si maanaam war a bëriwaale loolu est-ce que moom dina ko arrangé. dinaa ñëw ci loolu mais Papis li tax mu daw li jara laaj la Omar Papis ndax Modou ak Siteu dafa am fu Papis mel seen diggante bëgg bi mu bëgg Modou ak bu mu bëgg Siteu moo tax mënul nekk ci géew Modou ak Siteu di sumeeku muy nekk seen diggante moo tax Papis isolé wu xaar pour combat bi jàll mu ñib si waat mais Papis combat bu jàll day ñib si waat ginnaaw li nga wax foofu nag dafa am lu ma la bëgg a leeral ci Yaxya Joob Yékini ba ci Modou Lo mi war a bëre ak Siteu képp ku mës a nekk roi des arènes di bëre combat bu mel nii combat boo xam ne yow la ñu jox favori rek ñàkk nga sa roi bàyyil xel li balay wax Yékini ba muy bëre ak Balla Gaye dañ ne woon Balla Gaye mënul daan Yékini Balla Gaye ñëw daan ko avec la manière jël roi bi ba muy bëre ak Bombardier dañ ne woon Balla Gaye moomoon Bombardier ndax ku daan Yékini daan Tapha Tine daan ñekke daan yaa moon Bombardier ñëw daan ko ñaari yoon jël roi bi mu joxaat Eumeu Sène rawaas Eumeu Sène ñëw daan ko jël roi bi gis nga te dañ ne woon Balla Gaye dafa ñëw mook Eumeu Sène ne 1-1 Eumeu Sène ñëw daanaat ko avec la manière jël roi bi Modou Lo bëre ak Balla Gaye daan ko mu ñëw bëre ak Eumeu Sène jël roi bi ci Eumeu Sène te ba muy bëre ak Eumeu Sène ñëpp dañ ne woon Eumeu Sène day fayu ci kaw Modou Lo ñëw door ko mu daanu mu jël roi bi def nag lu kenn deful jël ñaari xale yu dëgër nekk benn gox préparé leen ci 2 mois daan leen kon kooku Siteu na ko bàyyi xel bu baax a baax na ko bàyyi xel mais li may wax ci Modou mooy bu mu jàpp ka ne Siteu mënu ko daan bu mu naagu ci combat bi Siteu mën na ko daan ba jéggi ko te du xam. Siteu da koo jaral parce que lii 1000 chance la. déggoo li ma la wax du jëmu Siteu mais dafa jaral séeréer yi pour tey roi des arènes dugaat ci séeréer yi. séeréer def leen jaral mais loolu nag buñ ko bëggee Omar dina am ci loo xam ne dinaa leen ko wax buñ ci focus maanaam muy ay mystique bu ñu focus ci mystique nañu xamloo Siteu kan mooy Modou Lo Siteu nañ ko xamloo kan mooy Modou Lo boo ko liirul xamoo ko mënoo bëre ak moom barke Serigne Touba Modou Lo foo nga liir Modou Lo xam kan mooy Modou Lo pour mën a bëre ak Modou Lo ndax dafa saay-saay. mais est-ce que foofu itam parce que yaakaar naa ku ne xam na ne Maxime Bergane xam na Modou Lo bu baax te barki dem dama koo seetaan mu mel ni combat bi am na fu mu ko teg. Max am na fu mu teg combat bi bu wér a wér mooy li ma la wax rek nañu gën a liiraat kan mooy Modou Lo ci biir géew ne ku dak Modou Lo mi ngay gis nii de Modou Lo dafa daase rek xam nga daase Modou Lo safara buy tàng la ci biir géew ku gis ni mu def Ama Baldé gis ko ni mu def Boy Niang Modou Lo kenn rek a ko jaaxal ki ko sut gën koo gaaw saj ko doole te est-ce que loolu ñett yooyu mu ngi ci Siteu
Siteu daqul bëre Modou Lo daqu ko xeex te gënu ko gaaw comme Balla Gaye de ni muy sonale Modou Lo képp ku ko mënul ci Modou Lo pour nga daan ko day jafe te moytul ma ñaari korosé Modou Lo yu dal nit waaw. jërëjëf kon yaakaar naa ne gars yi mu ngi noonu yéen a ko doon laaj parce que wax dëgg si yàlla lu mu la wax si làmb rek téere la parce que nee naa la ñun ñi nga xam ne jaaruñu ci làmb bëréwuñu takkuñu ngeem xamuñu làmb mais moom nag am na fu mu jaar yaakaar naa ñu bëri war nañ kaa xàmmee waaye laata loolu ñu gis itam buñ passé foofu janvier itam su ma yeboo ne ñëw na ba pare muy diggante kan di càppaacoli Boy Niang ak kan xele événement bi mais diggante woo lan nga si wax. Seydina Omar rëg-rëg dañ koy ñaanal ndax dafa am combat bu mu jëm mois bi ñu dem novembre le 8 MMA ñu ko ci ñaanal ndam ndax doomu Sénégal la mais bu ñëwee fii nii Dakar nag di bëre ak doomu Sénégal ki meilleur gagne la ñuy wax mais comme feenee dafa dem pour représenter Sénégal gi yëpp moom la ñuy ñaanal yàlla may ko foofu ndam ci barke Alxuraanu Karim ndax ceinture boobu muy bëre foofu dafa am solo ci carrière am dafa am solo diggante Boy Niang ak rëg-rëg Boy Niang dafa wàcc aéroport am ñetti kaddu lu mu wax ba ma ko déggee dama ne kii xamul rëg-rëg dafa ne maa ko daka bere maa ko ëpp doole maa ko ëpp sañ-sañ ci biir géew ba ma ko déggee dama ne Boy Niang mi xamul rëg-rëg waaw xam nga li tax Omar rëg-rëg dama ko topp fu ne seetaan ko xam mën a bereem waaye est-ce que rëg-rëg itam mu concentré wu si événement bi Boy Niang itam di liggéey est-ce que parce que fii ak janvier itam des na tuuti fii ak janvier pour nga liggéey contact li si war du fi xej. mais Omar Kane rek nag mu ngi entraîné te xam nga lam entraînement rëg-rëg bëre dafa sax ci yaram yi xam nga ku bëre ba bëre sax sa yaram lu ko yee une semaine rek mën na ko yeeyaat te rëg-rëg fa mu nekk fee mu ngi contact ndax boo gisee li tax mu jëlee bu ko bëggu doon du ko jëlee fii yóbbu ko te Omar Kane rëg-rëg fi muy entraîné fee ku ne gis na poids lourd ya fa ne day contact ak ñoom contact yu saf-sap di jël ak moom ay box yu saf-sap leen rek la mën a renforcer waat bu ñëwee Sénégal muy wàccaat ci biir suuf si ndax feene dafa xaw a amul suuf quoi ci kek la ñu entraîné mu ñëw duggaat ci diin yi sarsewaat bu amaat poids dëgg bu mu gën a bëgg loolu rek la dese ci combat bi mais Boy Niang dama koy wax mu dem riiraat kan mooy rëg-rëg xoolaat kan mooy rëg-rëg ëpp ko doole ci biir géew mënuma koo gëm dak koo bëre mënuma koo gëm ëpp ko sañ-sañ itam leen rek laa xam ne Boy Niang am na saasu ëpp le ko rëg-rëg muy xeex ba ndax Boy Niang ku ne xam na ne boxeur la te dañoo bokk ñoom ñaar benn qualité Sëñ Omar muy Boy Niang day xaar rëg-rëg day xaar te rëg-rëg bu xaaree day jëli te Boy Niang itam am na fu muy xaaree boo ko attaqué day jël si day song ci suuf rëg-rëg day song ci suuf léegi nag question bi foofu la bu ñu njëkkantee ñoom ñaar ci suuf kan mooy njëkk a sigi foofu dañuy séddoo. ku njëkk a sigi ñàkk sa combat rëg-rëg bu ko Boy Niang attaqué mu reculer Boy Niang ñëw rek ñu tase ku njëkk a sigi ñàkk sa kolam ndax ku ci jàpp sa tànk morom da ngay bàyyi tànk ba takk ndig la yëkkati. macha allah am na solo yaakaar naa ne kon gars yi dégg ngeen ko yaakaar naa lii mooy maanaam sportif parce que yaakaar naa li mu wax yëpp newut nii waaw kon loolu ñoom ñaar dina ci bàyyi xel waaye buñ jógee si loolu ku ne xam na Moussa ak Tapha Tine parce que gis nañu combat bi passé man sax bokk naa si ñi la woo di la defal parce que boobu coow li bëri woon na nga génn di attaqué waaye ñu gis boobu léegi njool mi kenn gisu ko mu ne si ruq kenn déggu ko lan lay pare. Omar njool maa ngi fi Moustapha mu ngi fi Tapha su may wax ci moom sax day miti quoi ndax fi ma ko teg moo tax Omar Tapha gor la barki Serigne Touba Mbacké Tapha Tine mën naa wax ne yorul xolu mber Tapha billahi wallahi lii dañ ko ci forcé mais Tapha waru doon nekk mbër Tapha yorul xolu mbër ndax man dama am lu bari lu ma xam ci moom du lépp na ndax nit mënoo xam léppam mais dafa am lu bari loo xam ne dama ko xam ci moom Tapha Tine nit gënu ko ci àdduna Tapha Tine est-ce que xam nga ne combat mi muy ñàkk ni yëpp bañ a def lu bon a tax mu koy ñàkk. dëgg la billahi wallahi du caaxaan Tapha Tine bu nangu woon li mbër yi di def ay sacrifice yi gars yi di def kenn du ko daan mais da ngay man xam naa ay sëriñ yoo xam ne dañuy woo Tapha Tine ne ko defal sacrifice yu nangam mu ne du ma ko def ndax julit laa looloo ko ñàkk loo combat yu bari
Tapha Tine bu nangu woon di rey ay mala di suul ay mala comme ni ko gars yi di defee ay mala yooyu dund ngay dem ba ci ay tefesu géej di ko suul wala ay xar yooyu dund nga dem ba ci tefesu géej di ko suul barke arxuraanu karim kenn du ko daan mais nanguwul loolu ndax julit la Sëñ Omar xoolal tey nga jën fos ñu la demal ci al daral ba nga jën fosu jakkeer xam nga jakkeer mooy fos woo nga xam ne ñuulul weexul nga jën ko tak ko sa biir kër nga bët yi dootul gis lu tolloog une semaine nga bàyyi ko bot yi di jooy ba mu combat bi des ñaari fan nga dem ci tifesu géej nga gas ko suul ko foofu loolu est-ce que jullit dina ko def loolu moom la mu jaru ko. Tapha Tine bu nangu woon loolu kenn dootu ko daan looloo ko rey xam nga ba pare dafa am lu bari loo xam ne bu ko doon nangu ci lam kenn du ko daan mais jullit la taalibe Serigne Touba la te dafa am lu garaaw loo xam ne ñu bari xamuñu ko muy Tapha Tine ñi di wax fii ñi wax fee Tapha Tine taawu Serigne Touba lañ ko tudde Serigne Modou Moustapha kon bu walbatikoo di def lu bon dañ ko koy laaj barki arxuraanu karim moo tax Serigne Omar Tapha Tine su amee combat man ku ma ciy bëgg di ci may jaar bëgg ma bu faw ku ma ciy bàyyi di nga ma ci bàyyi bu faw aw ma ci sago aw ma ci xarit aw ma ci kenn bu doon bëre ak sama mag bi ma bokkal ndey ak baay Tapha Tine fu ma mën a dem pour mu daan ko da koy def loolu moom leer na. barki arxuraanul karim ndax an bu yàgg daal dëgg la an bu yàgg dëgg la moo tax man aw ma sago ci moom barki arxuraan instant yi fan lañ ko mën a xaar. non mën nañ ko xaar ci diggante Modou Lo ak Siteu maa ngi doon dégg ñuy wax Sa Thiès affaire yooyu mais combat boobu du taxaw mais mën nañ ko xaar diggante Modou Lo ak Siteu mais diggante boobu nag daa mel ni njëkkante lay doon parce que ni ma gisee Balla Gaye mu ngi taxaw. mu ngi taxaw mais comme Balla Gaye Eumeu Sène def ko daan ñaari yoon pourquoi Eumeu Sène amul combat Balla Gaye amul combat mënuñoo dox combat. maa mën a taxaw. combat boobu moo waroon mën a taxaw ndax instant bii nii dañoo bëgg tey Siteu daan Modou Lo ñu jël Siteu jox ko Balla Gaye daan Siteu yàllaa xam kuy daan quoi mu jël roi jël empereur mais tey Modou Lo bu daanee Siteu du tax mu bëreeg Balla Gaye bu boobaa kan moo fiy des kan la war Tapha Tine lay bëreel moo tax ala kulli alin Tapha Tine day xaar ak lu mu mën di doon ma joxaat ko yóbbante bi nga xam ne àdduna wérngal képp ñu ngi ko koy wax xaaral diggante Modou Lo ak Siteu moom yàggatul ku ca daan ak ku ca daanu yëpp kuñ la ci fay jëlal nga bëre ak moom muy yoon mais pas Sa Thiès xam nga tax combat ak Sa Thiès nanguwuma ko man Tapha Tine Sa Thiès benn VIP la fi bëreel mu daan ko muy Eumeu Sène Tapha Tine may na boo ñaasaas bëre naag Gouye Gui Ama Baldé yu boo yooyu yëpp Tapha Tine bëre naag ñoom benn Tapha Tine mënul ñëw jël Eumeu Sène daan ko avec la manière Eumeu Sène dem jël Sa Thiès daan Sa Thiès ba pare ñu bëgg a walbate ko jël Sa Thiès jox ko Tapha Tine loolu Tapha du ko def waaw. macha allah kon yaakaar naa am na solo kon Tapha déglul message waa boo dañ la yónni to daa am la nga xamante ni nee nañ gaynde mer la fanaanoo waaye yaakaar naa comme niñ ko faral di waxee rek nga jël li nga xamante ni mooy trophée tegal ko mbëru Bawol yi nga séddale ko bii nga jox ko frappe bii nga jox ko lit simple moo am solo loolu ñu bëri di ko rafetlu parce que yaakaar naa groupe yu bëri ñu bokk si ñu gis ñu bëri di ko rafetlu mais maanaam loolu bés ba nan nga ko fas yéene taxawee parce que itam dafa am message bu may lancé itam parce que li nga def nii da nga kaa xamut parce que tey ñu bëri dañuy joytu mbëru Bawol yi amuñu jàppale mbëru Bawol yi amuñu jàppale mais autorité Bawol yi ñu si bëri bëgg nañoo jàppale mais saaru polémique moo tax duñu moon parce que itam comme li may wax rek ne nañ xalangu dajut suuf waaye nit ki mënoo jàppale ñëpp waaye ñu bëri tax duñ nangoo jàppale parce que da ngay jàppale kii day am combat nga jàppale ko xëy na suba mën nga fàtte kee sax ñu ne day segere parce que mën naa de moo tax maanaam ñun waa Bawol foog ñu booloo Bawol nag daa yaatu du Ngoy kese du Reefan kese du Mboyen kese Bawol yaa xam bu ba ngay dugg Touba si Bawol la bokk kon buñ defee benn dànk jàppalante kon autorité dañuy ñeme parce que lii nii tey nga taxawal tey ñëpp booloo presse yëpp taxaw ñu ne kan la ñuy décorer ñu ne benn booy bu ne si làmb ji moom la ñuy décorer autorité gis ko dañuy ñeme kon loolu ban message ngay lancé autorité yi nga xamante ni nekk nañ tund Bawol pour ñu war a jóg jàppale xale yi. macha allah Omar foofu dama ciy kontaan ndax xam nga li tax dama ci waxtaan ak kilifa muy koo xam ne tey kenn du wax Bawol ci sport te tuddoo ko muy Bada Jon jël naa lépp teg ko ci loxoom képp ku ko war a yëg muy kilifa na ko yëg am na nag ay jéego yu am solo yum ci dox
ndax dem na ba jox ma ci numéro Dieye Sène Dieye ku ne xam na ko ci taxawaayu bi muy taxawalu xeley Bawol yi ñu ko ciy woo ci bés bi mu ñëw salkar ñu xele yi bu fekkente ne benn lu mu am rek yi xam nga bu ñu leen di jox trophée yi ñu ñëw teg ko seen loxo ñun suñ ko amoon dañ koy def mais ñu ngi leen ciy woo pépp kilifa boo xam ne daal yaa ngi Bawol bëgg a jàppale xele yi ñu ngi leen di woo lillahi wa rasuli suur bi nga xam ne moom la ñuy joxe trophée yi képp ku fa mën a teew nga ñëw teew ci wàllu site internet yi nag Omar képp ku ma ci xam yor sama numéro woo ma dinaa la wax suur bi ak date bi ak fan la yow itam képp koo ci mën a woo te mu dëkk Bawol ak dëkkul Bawol itam pour bés ba nañu ñëw man suur baa mën na andi sama caméra mën naa bañ a andi sama caméra li ma war mooy defal samay trophée andi ne dama leen di sargal yéen ngeen jël man loolu moo ma ñor mais ñu ngi ciy woo bépp site internet daal bu ko dalee Mboyen TV Refane TV Sar TV Mbomboy TV bu Bambey 24 ak seen production Bambey FM. Bambey FM ñëpp ñu ngi leen di woo. macha allah foofu sax dama si profité waale maa ngi si waale sunu maire monsieur le maire Abdou Aziz Diom maire de la commune de Thiakhar parce que boo gisee sax ma woo ko dafa nekk nga xamante ne nii su ma yeboonee lu bëri luñ manqué woon dafa ñëw dooleel ñu si parce que day dawal geste ba nga xamante ni maanaam ñun ñi nga xamante ne ñoo yëngu si waru làmb dañ cee gis suñu bopp parce que nekk na nit ka nga xamante ni loolu moom dama koy wax ci kaw parce que nekk na nit ka nga xamante ni depuis ba mu toogee maire ba léegi làmb joo am waxuma la nga tudde ko drapeau mais boo ko yëgee làmb ji suy ñëw day mel ni maanaam su lay jox day mel ni moom nga tudde drapeau bi yu ci bëri sax dañuy am làmb sax dañu am kersawu sax wax ko booy yi ma si xam ñuy bëri ji du ma wax nag ñu ma xamut mais ñi ma si xam ñu ne samay loxo képp ku si bëri ji yàlla mi ma tiim seerane dina jox xaalis bi nga xamante nii maanaam di nga ci def sa regroupement kon monsieur le maire Abdou Aziz Diom ñu ngi la koy yëgal parce que wax dëgg la acte bu rafet la soxla nañ fa itam sa teewaay même boo ñëwoot itam nga yónnee ña nga xamante nii dañ la fa nekkal parce que ñun nag comme li may wax rek ñun yow la ñuy tiitaroo parce que wax dëgg la dañoo gis li ngay doxal mu neex ñu lool parce que nit ki bu la jàppale itam da nga koy wax kon ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax monsieur le maire Abdou Aziz Diom maire de la commune de Thiakhar moom itam ñu ngi koy ñaanal fépp fu ministre yi ak député yi rek ñu ngi ko fay ñaanal parce que mérito na ko kon laata loolu yaakaar naa mbër bool yu mag yi parce que nga woote ku si mel ni Tapha Tine teew fa day rafet lu si mel ni ay champion yi lu si mel ni ay mbéy guy gi ñoom ñëpp teew fa day rafet est-ce que ñooñu itam ñu ngi koy waajal. waaw lu ko mel ni mbay guy gi ñoom ñëpp dégg nañu annonce bi ci biir groupe bi mais wax dëgg fa yàlla woowu ma leen directement nag téléphone ne leen lii ak lee ndax dañoo nekk ci ay combat su mbay guy gi dafa nekk ci combat mag Moussa Ndoye di ko waajal moo tax ci diggante bi xam naa ne mën na am dinañ ko def avant combat wala après combat mais lu ci mën di nekk daal su fekkee bëre na ba pare dina ci bokkaale sax ndax wax dëgg bu ko fi yàlla mayee ndam dañ ko ciy boole waale ak lu mu xat-xat dañ ko ciy boole waale même bu ko ci yàlla mayu ndam it ñu ngi koy ñaanal ndam dañ ko ciy sargal ndax wax dëgg fa yàlla nit ku baax la gis nañu ay entraînement mu ngi ci bon état bëgg nañu nag Omar lii may wax nii képp kuy autorité dëkk Ngoy Aliou Sylla na ci bàyyi xel nañu jàppale suñu boy yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci làmb di jóge Ngoy di bëre ji Bambey li ñuy fay stade Bambey bi xëj na Ngoy Aliou Sylla monsieur le maire ñu lay ñaan terrain Ngoy Aliou Sylla bi nga defar ko na mu gën a rafete boy yi dafa defe seen entraînement seeni programme jot na Ngoy Aliou Sylla am stade municipal boo xam ne nii tey lépp lu ñu bëgg a def ci sport ñu def ko fa terrain football boobu du nawetaan rek la war a jóge Ngoy tëgg lam Bambey pertement la Bambey pertement bu rëy te pourtant li ñuy fay Bambey ñu ngi fay stade bi xaw ma 50 000 jënd ay suuf ay 25 000 et quelque loolu xëj na ci waa Bambey duñu wàlli lamb duñu ay amateuru lamb nii ñëw ca stade ba Ngoy la ñuy jógee ñëw ca stade ba xam nga nañu bàyyi loolu nañ ñu defaral stade boo xam te ne nii ba Ngoy Aliou Sylla nit yi dinañ fa mën di dem di fa compétir ba pare ñu wuutal ñu ay sécurité ndax combat bu ñu fa teg itam te amul sécurité day yàqu may la asewaat boy yi itam boy yi suñuy rak lañu ñi di ak nekk suñuy doom ndax xam naa ka ne niñ ci magul bariwul comprendre nga ba tax ka na xele buñ ci tegalati combat na nga respecté say contrat respecté itam ki jëkkati xaalisam jox la ko ngir bés ba ndax tey Omar yow fekkente ne da ngay teg lamb
fay ma 100 000 francs ba pare mënuma laa andil 100 000 suur ba ma toj làmb ja bu déwénee doo ma tegal. promoteur ba dañuy daw. loolu nañu gën a bay loolu li tax promoteur yi daw bawol loolu kese la xeex yi ngeen di xeex tegu leen ko fenn man nag samay waay ngeen su ma gisee lu ngeen def lu baax dama leen koy wax mais xeex yi ngeen di xeex ci lamb ji di toj lamb yi tegu leen ko fenn te man nee naa leen su ma doon teg lamb ma teg benn ngeen toj ko dootu damay bàyyi waaw yéen ak promoteur yéen a far bu ngeen am solo parce que gis nañu yaakaar naa ne bawol jot na ñu defaraat toogaay bi parce que xam nga xale bu ndaw laata loolu itam ngooy gi nga wax ñu ngi ci profité waale di ci nuyu petit production ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye itam di nuyu itam sama doomu ndey sama xarit muy Kéemaan moom itam borom ngoy moom itam nekk xale ba nga xam ne xale bu gëm boppam la waaw xale bu gëm li muy def la mais nag comme li nga wax rek mbëri ñu ñëpp ñoo far parce que boo xoolee lamb Bambey lam am Bambey toj gàcce la ñan ñoo ko toj booy koy toj tey boo ñëwee Kasoor teere Kasoor fa nga leen di fekk ñu entraînement nga dem école de lutte Bada Dione fa nga leen di fekk ñu entraînement kon lan moo tax comme li ma commandant Bambey bi waxoon lamb mën naa am sax saa ngeen ba ñoo fay xaal ñu fay ñëw parce que yéen ñu ñuy sécurité yéen ñu tax ngeen wooñu yéen a far kon war amutoon sax yoon ñu ne fa kon loolu itam jot na ñuy tëgg làmb ñun ñu sécurité ko suñu bopp parce que ñun kese ñoo fay nekk kon message boobu itam am solo lan nga leen di waxaat ñaaxaat leen parce que ñu ngi jëm si événement te yaakaar ne ñu toog tëgguñu làmb Bawol pertement la. maanaam foofu Omar boo gisee li tax ma bëgg cee xuus bu baax a baax mooy exemple tey booy entraîné 1 an bérewuñu seen pertement la promoteur bi yor xaalisam itam di teg dafa bëgg bu tegee itam am ci lu mu am ci dara quoi moo tax mu koy def mais su fekkente ne man damaa teg sama 500 000 wala sama 3 millions wala 2 millions ma tegal ko ay mbir te mënuma cee gañëwaat la ma ca fere woon pertement la may waxaat boy yi daal ka ne leen gën leen defaraat seen toogaay entraîné bu am doole tax da doon dof entraîné bu am doole tax da ñàkk a doon nit ay nit ngeen wax leen ak seeni supporters yi waxtaan ak seeni xel ku leen tegalati combat ngeen respecté ko ba suur ba ngeen ñëw bëre fulla ak fayda ku daan ñu xam ne moo daan mais booy pour ñoom ku ci entraîné rek bu am ay biceps am dën rek jàpp nga ka ne asamaan bu doon wàcc sax dama koy daan nañu bàyyi loolu ñun ñoo leen jiitu ci entraînement gënoon ko ñëme fuuf gën leen xam yoon wi te liñ doon def nii ñun daawuñ ko def nañu bàyyi loolu waaw. jërëjëf kon yaakaar naa émission bi am na solo yaakaar naa wax dëgg yàlla wax nañ si lu bëree bëri yow itam comme li may wax rek ñu lay ñaanal di ñaanal Ngoy TV fépp foo xamante ne ab télé àgg na fa ñu ngi koy ñaanal bu baax ñu ngi ñaan itam gars yi ñu daw abonné parce que lamb jaa ngi ñëw ñoom sëñ Iboo ngi ñëw ci appel yu bees waaw gars yi ñëw abonné dooleel ko itam parce que olof Njaay ne na peccam liir bu neexee ndey jaajab ca mbagg ya parce que dompat sax ci sot la bokk to ne nañ nit ki mën nga koo jàppale ci façon bu ne parce que nga jël lien bi partagé ko sax ci jàppale la kon ñu ngi ñaanal ñëpp rek kon bu ko defee say kaddu yu mujj lan lay doon. macha allah di gërëm ñëpp Omar sant bi nag ci yow laa koy njëkkee ndax lii dafa rafet li nga def nii dafa rafet wax dëgg fa yàlla maa ngi la ciy sant bu baax a baax di sant nag képp koo xam ne mber nga di tak ngem nekk Ngoy Aliou Sylla di ko dale poti reg-reg ba ci ordi bu galo bébé dégol internet su ma limee rek dinaa juum ñoom ñëpp gansek ñoom ñëpp ba ci ñoom mbay reg-reg bu guy njoogu am na combat wax na ma ko gars yi yëpp daal mais man kenn mooy sama mbër nag muy maajoor bu daaru ci bu man gars yi ku ci berek maajoor laay faral maajoor suñu mbër bi waaw mooy sama mbër yàgg nga koy waaw mooy maajoor mooy sama mbër mais ñoom ñëpp daal maa ngi leen di bëggee di leen ziar di wax nag ne ren maa ngi koy ñaan poti di ko ñaan Assane Ndiaye di ko ñaan Fallou Ndiaye poti rëg-rëg laa bëgg mu dugg ci arène bi ren jot na sëkk waaw poti rëg-rëg laa bëgg ren mu dugg ci arène bi wane boppam ndax li mu wane boppam fii nii dafa bari te jël na fi drapeau bu ne ci lamb yi nag laa bëgg mu dugg tey maa ngi koy ñaan ñëpp daal sëñ Omar di noyu waa Ngoy Aliou Sylla 54 villages yëpp maa ngi leen di noyu itam sama yaay di ko ñaanal jàmm Omar sama yaay dafa jàpp sama carrière lu yaatoo yaatu moo tax bëgguma ci woon sax xuus quoi mais moom xam na di sant sama mag bu góor Pape Ndiaye ak samay rak si Omar di sant itam samay soxna nag waaw
ajana ak firdawsi noonu macha allah cey sam ajana ak firdawsi noonu laa leen tuddee ndax wax dëgg fa yàlla jàppale nañ ma to bëgg nañ ma su ki ma nekkal fii nii dama ko fii bàyyi sax di demee ay émission xelam du ñaaw ci man ci dara to suñu métier bi yow xam nga dangay jóge fii 5 heures ñib si 23 heures wala 4 heures de matin barke arxuraan loolu il faut ku amul compréhension ci sa jëkkër rek doo ko am ma ko ciy sant bu baax a baax nag di ko gërëm muy soxna Mbenge waaw di ko ñaanal yàlla suñu borom li muy sumb nii ci li mu jëm yàlla na ko ci yàlla defal amiin amiin borom Touba di sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di wax ne maa ngi li gërëm ñëpp di wax ne yëpp nañu abonné te partagé ci Mboyeen TV salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërëjëf na ñëpp abonné tey partagé parce que moo ñu mën a dooleel parce que liggéey bi dafa am lu mu laaj kon ñu ngi sant ñëpp waaye itam damay dem ba Mboyeen nag comme ni ma ko faral di waxee rek di nuyu waa Mboyeen ñëpp daal ku lu daal mënuñoo lim waaye dañuy nuyu itam monsieur le maire Abdou Aziz Diom parce que ñu ngi rafetlu liggéey bi macha allah di la wax ca kaw ca kanam rek liggéey bi noonu la di la wax gars yi kon seen émission la woon Ngoy TV ca kaw ca kanam jërë ngeen jëf